Salam alaikum sama gars hein bon tay ñu ngi ci mbéd bi hein ci Dakar ñu laaj combat Balague ak Gribordo hein kan mo nara gagner quoi on y va tout de suite waaw entre Balague et Gridal que le meilleur gagne lool dal la ci mëna wax waaw ñom ñaar ñëpp ku ci né da nga soxla victoire parce que ñom ñaar ñëpp ci waaw dañu égg fond ba Pala gay Gribordo ah 50-50 la ko ne mën na dan sa morom la Gribordo moy dan kam moy dan Gribordo moy dan salbe na wax na nak Gribordo moy dan wa ne na balay dan ay Gribordo do koy dan jël bu len nañ Balagay Balagay moko man moko dool moko dakh beure waaw moko dakh beure Balagay yalla nako yalla may ndam sedd guuy waaw ci barke seydou am xani kam moy dan c'est Balagay c'est le maire des lutteurs koko tak ma si lepp ci beure ci la si lepp la il est le maire de tous les lutteurs oui ci deux défaites la jugé non lol ki la mais dafa ki won ba paré après doga commencer défaite défaite ay après la quoi mom dafa def luñu wara def yépp do commencer daal combat fan nga ko nara sétan hein lété yalla sama bir neeg la koy sétan man kessé daw ci nédé hein daw ci nédé non pour lan connexion ngay gën non lol paré na ci fep mën ko mën ka sétan kay dina ci sétan man nga dem start bare non kër gi rek mo op jam xana sama mbeur xana balla gay mom la gis de ah fuur la ko tek waaw le combat bi yeug nañu daw tele non yeugou bako ko am jëno 500 passe ci sel ci bi balla gripol ko pour mën ko sétal ah bon wa jaral nañu ko dinañ ko def dañ ko def inshallah inshallah gëre bëro ma daan ko wax mom la ko tek ci bëre ci lan ci waaw non ci door wala ci xex ci lepp Balagay moy dan fi mako tek moy dako gëna don daw physiquement moralement mystiquement tout waaw dakay defal bagage dakay defal bagage oui la den gri waay dako dor mu daano waaw legui nak fu mu ne nak mom waaw ku yalla jox ndam dal ñu xamna yalla jox na leen surtout nak sama wetu koñ la bu leen fa xex estaté mi ci sama wetu koñ bu fa kenn xex bu fa kenn agresseur bu fa kenn agresseur ni ñu dimbalé rek waaw ke kala meer gañ jeex na Thank you.